بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki Gantoul ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bis bi di leen baalu àq di ñaan suñu borom mu boole nu jéggal di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi di nuyu tamit imaam yi ak képp koo xamante ni responsable nga ci biir Gantoul rek ñoo ngi lay beral nuyu bu baax a baax di amaat mbégte ak contentement ci fekke waat jotaay bi di santaat yàlla bu baax a baax moom mi ñu may ñu teewe ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ay teewe ñu teewee déwén yu bare bare kenn bañ ko wutee di jaay rasulillah di sant it mbokkum taali bi nga xamante ni moo sabab bis bi muy sunu jëwriñ kutaay muy bisub sant yàlla muy nattu boo xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moo ko tegoon ba teggil ko mu fas yéene sant yàlla ndax ginnaaw nattu moom sant moo si topp kon moom jëfe ne ndigalal sunu borom kon noo ngi koy siyaara bu baax a baax di ko ñaan sunu borom yokk ko lépp lu mu mën ren rek doon yàlla mën lu ko yées xanaa di profité di gàttal rek ndax sunu kilifa gi fi toogoon léegi daanaka matale ne kàddu yi lépp lu matoon a wax rek wax na ko xëy na lu baax moom dadul yàq moroom ma rek te ginnaaw lu baax du doy moom dañ ci fas yéene indi kem sunu kàttan rek muy ay kàddu soññe ak kàddu laabire yoo xamante ni dañ koy jëkkee si sunu bopp waaye it di ko jottali sunu ay mbokku jullit sunu ay mbokku taalibe ndax wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin yàlla sunu borom dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka del fàttalee ndax fàttali dana jëriñ way gëm yi fi ñi fi nekk ñëpp gëm nañu yàlla am nañ ci yaqin ni ñi fi nekk ñëpp gëm sunu borom subhanahu wa taala ndax ku gëmul yàlla doo fi ñëw moo tax ñu sañ a soññee ak sañ a fàttalee ndax fàttali dana jëriñ ñi gëm yàlla ñun ñëpp ñu maase bàyyi xel xam ni sunu borom subhanahu wa taala daf na fi wàcce ngir ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yàlla daf nu bind maanaam bind nit ak jinne waaye dara taxul mu bind leen loolu ñu jaamu ko kon lan mooy mission doomu aadama si kaw suuf mooy jaamu yàlla sunu borom waaye jaamu googu tamit dafa laaj xam moo tax sunu borom yónni ay yeneen si ñun ngir ñu nuy jàngal nan la ñuy jaamoo sunu borom subhanahu wa taala ndax yàlla bu fekkoon yónniwul si ñun yenent kon ëllëg yawmal qiyaam buñ taxawee si kalamam bu nu laajee lan moo tax jaamu leen ma woon su boobaa ñun mën na amul lay mën nañ ko wax ne ñun kat xamul woon nan la lay jaamoo moo tax mu yebal si ñun ay yenent yoo xamante ni ñoo lay gindi ñu teg siraatal mustaqim bu yenent yi jàllee nag maanaam wali yi ñoo si topp ak awliyaa yi ak awtaad yi kon nanu xam ni al ulama warasatul anbiya yenent yooyu bi ñu jàllee maanaam boroom xam-xam yi sell yi jëfe seen xam-xam ñoom ñoo si topp kon yaakaar naa ni doomu aadama bi amul benn lay ginnaaw bi ko sunu borom sàkkee jox ko xel mu mat sëkk daal di koy digal ni ka jaamu ma wan ka lu baax wan nga yoon bi ñu koy jële wan ka safaan wan ka yoon bi ñu koy maytoo kon yaakaar naa ne lay yi kon dagg na li des
mooy doomu aadama fexe bëri boppam xeex ak boppam xam ne mission am si kaw suuf mooy jaamu yàlla mu takk ndiggam fas yéene jëfe ndigalal suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla moom daanaka indi nañu téere boo xamante ni maanaam atte na lépp atte na mbir yëpp atte na démb atte na tey atte na li war a ñëw te ñëwagul te mooy alquraanu karim jamono bu nit ñi réeree rek ba mbir yi jaxasoo buñ fa delloo rek maanaam mbir yëpp day leeraat nañ ndax alxuraan mooy loo xamante ni jamono bu ne day gën a bees rek waaye du ràpp te du màggat benn yoon kon yàlla sunu borom wax na ñun ci alxuraan ni mu waxee ñun ci alxuraan nag mooy li ëpp ci wax ji mooy lan mooy jaamu yàlla waaye it nit ñi dafa mel ni jaamu yàlla boobu dañ ko tële li ëpp si doomu aadama yi tamit ñàkk xam moo tax mënaguñu jaamu yàlla ba léegi waaye am na si ñoo xamante ni xam nañu waaye danoo nanguwut a toog ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp te it bu daan toog si jàkk yi di waare ak a fàttale bu waare ba yeggee nit ñi dañuy def ñaari couleur ñiy jaar boor bi ni sami'na wa ata'na yow yonent yàlla bi dégg nañ la te daan toog am ñu jaaraat beneen boor ni ko sami'na wa asayna dégg nañ la waaye du la toog te mooy yonent yàlla moo gën ñëpp kon yaakaar naa ni jub moom si loxo yàlla la nekk waaye ku góorgóorlu jéem a aw si yoon bu jub sunu borom dimbali la nga sax si njub ndax yàlla bi mu sàkkee daf nu jox ay sababu njub nag dafa am maanaam al istiqaama nit ki mooy sabab lu jub gi waaye tekkul ndaa war a toog rek sunu borom bu ko soobee sax nga toog rek mu jubal la te doo am benn coono waaye li si ëpp faw nit ki maanaam daj coono bu méttee métti jéem a góorgóorlu jéem a xam fi mu war a teg tànkam jéem a xàmmee lu baax sax si jéem a xàmmee lu safaan tamit di ko moytu loolu moo tax sunu borom dimbali gi sa al istiqaama mooy jub kon dafa mel ni ñun ñëpp si loolu la nekk di xam ne pour nit ñi xam ni maanaam jub mooy lépp ku jubul rek maanaam amoo dara lu waay mën a am ak lu mu bare boo maanaam peegoon alalu addu yëpp ba moom ka lépp di daw si sa ndigal boo amul jub yàgg ko amul dara yeneen waaye nit lu mu mënti ñàkk donte amul benn dërëm donte sax day yarwaan waaye bu jubee rek tegu siraatal mustaqim kooku moo gën a woomal ñëpp màngewul dara ndax wala laaxiratu akbaru darajaat maanaam alaaxira moo gën a rëy ay daraja ak ay martaba ëppalante bi fii du dara ndax adduna ki la ko gën a ëppale gën li ci bare ne kooku bu demee ba tëdd si lal sukuraat moo lay gën a sonn ndax fekk dajale woon na lu bare loo xamante ni dafa fas yéene tàggoog moom te dootu ko gisati mukk bu dee alal way donnoom ñoo koy jël ak leneen lu mu mën a doon du ko ànd ak moom si biir bàmmeel lu dul maanaam jub rek ak jaamu yàlla loolu moom moo koy jariñ moo koy topp ci biir bàmmeel ak lu baax li mu daan def loolu tax sunu borom dina wax ci alxuraan ni wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi lépp loo leen jiital rek si fii maanaam si man yàlla boo leen ñëwee di ngeen fi maanaam di ngeen ko fekk lépp loo leen jiital su lu baax rek boo leen ñëwee di ngeen fekk loolu mën nañ ko misaale maanaam jëmm ji nga xamante ni maanaam dafa bàyyi dëkkam fi mu juddoo yaroo fi màggee fi mu bàyyi dëkk boobu dem tukki bitim réew comme ni nga mënee léegi waaye lan moo ko fa yóbbu maanaam day dem ngir liggéey waaye bu fekkee nit ku yow la tam xel bu demee foofu bu liggéey du ko yàq maanaam lu mu liggéey moo xam mu bare mu néew da koy yónnee si dëkk bi nga xamante ni fi la dëkk fi la bàyyeekoo bu fekkee daa war a tabax kër ñu tabaxal ko bu waree takk soxna ñu takkal ko soxna bu waree am leneen ak lu mu mën a doon ñu wutal ko bu ko defee léegi kon moom bu dellu see fi mu dëkkoon rek day fekk ni lépp pare na kon génnam gi am na njariñ adduna ñun noonu nan fi mel dañ fi ñëw ngir fàggu teefu alaxira kon maanaam foog ñu am yóbbalu wa tazawadu fa inna xayra zaadi taqwa sunu borom nee na yan ñi ragal yàlla maanaam na ngeen yóbbalu bi nag maanaam li gën ci li ngeen yóbbalu maanaam ci li gën ci li ngeen dawal ëllëg mooy lan mooy taqwa maanaam ragal yàlla kon nit lu mu la mën di jaay ak lu mu mën a doon fekk jaayu la ragal yàlla rek na nga xam ni maanaam kooku jaayu la dara te ñi am ragal yàlla sax maanaam duñ ci wane dara ndax maanaam xamuñu fan la ñuy mujjee xamuñu ba xam lawxul mahfuus maanaam téere bi nga maanaam
téere bi nga xamante ne way taxe di maanaam ñi nga xamante ne dañuy dañ nar a texee di xamul ba xam ñoom seen tur ngi foofu wala déet xamul maanaam seen mbir fan la féete maanaam xamul seen mujj la bëgg a wax kon da ngay gis nit ku fees del ragal yàlla lool waaye moo lay gën a tiit moo lay gën a jàq moo lay gën a amub jaaxle moo lay gën a amub jaaxle ndax xamul lan mooy mujjam ndax yéen sallallahu alayhi wasallam nit dina jaamu yàlla di jaamu yàlla ba dese ko benn saa rek mu def safaan rek suñu borom daal di koy nattu ma faatu dem safaan ba wala nit di def lu bon ba mu dese ko benn saa suñu borom nattu ko mu def lu baax dem aljana kon ab mujj rek moo am solo waaye mujj nag da ngay njëlbeenoo loo bëgg mujj faw nga jëkki kon bu fekkee maanaam jub nga bëgg a mujj baax ak dugg aljana ak ragal yàlla yooyu foog nga jëkki bañ nag ba Sëñ Tuubaa sax da soññ ndaw ñi ne leen fa kullu man baadara waxta sixari ilal hudaa staraxat watat kibari gaawtu leen si jaamu yàlla si waxtu ndaw ndax boo leen màggee seen cër yi daan ko miin kon jaamu yàlla dana leen yomb am na fi ay mag yoo xamante ni dañoo tële jaamu yàlla maanaam jaamu yàlla dafa diis si ñoom waaye li ëpp si ñoom boo gëstoo maanaam bi nekkee ndaw dan daawutoon jaamu yàlla maanaam tàmm na ko woon si bi nekkee xaleel moo tax bi nu màggee jaamu yàlla jafe si ñoom lool am na si ñoo xamante ni julli loo leen ñaari rakk jox leen paas ñu dem Dakar dellu si waat moo leen ko gënal ndax tàmm na jaamu yàlla te moo ne jaamu yàlla moo na fi andi waaye ku fi nekk tamit te jaamoo yàlla boo tëddee si lal sukuraat rek da rëccu maanaam yow li nga doon juddoo yow di nga rëccu ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dana mbugal nit di mbugal nit ba muy wax ni yaqulu yaa laytanii kuntu turaaba yow yàlla aka neexoon rek nga bind ma nekk suuf wala benn bàyyi ma bañoon nekk nit te fekk loolu lépp moo ko yóbbee boppam am na si ñoo xamante ni noo ngi si àdduna waaye maanaam dañuy nduru jullit rek waaye duñu jullit maanaam ay munaafiquuna lañu ay naafeq lañu ndax loolu dafa yàgg si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi mi ngi fi loolu nag ba léegi suñu jamono yi dafa am day am ñoo xamante ne dañuy nduru lu jullit waaye duñu jullit bu ñuy julli ñàkk pexe moo tax ñuy julli masalan tey ñoo ànd ak mbooloo moo xam ne dañuy julli ñu ne man de tey moo julliwul dana am gàcc ñu ànd ak ñoom sëgg ga sikki waaye jaamu yàlla gi nekkul seen xol maanaam bëggunu yàlla ñooñu nag seen mbir suñu borom àtte na ko si alxuraanu karim mooy ñi nga xamante ni maanaam dañ doon jaamu yàlla ci kaw maanaam ñàkk pexe rek waaye bëggunu yàlla jarul leen dara moo tax suñu borom wax ak ñoom ci alxuraan mooy ñi nga xamante ni ëllëg yowmal xiyaam dañu saxoon si lu baax di góorgóorlu di def kéem seen kàttan bàyyi seen yitte yépp bàyyi lépp lu xeetu bànneex sax si jaamu yàlla am ñeneen ñu nekk fee di leen ree jàpp ni ñii kat ñoo tardé ñi noo demul fenn dañuy dem sax ba naan ñii kon dañoo am jot te fekk ñoom ñoo xam ne ñu war a def te nekk si bis boobu la naafeq yi tamit di jàkkaarloog jullit yi di wax ak ñoom jullit dëggal yi yawma yaqulul munaafiquuna lilladina amanu zuruna naqtabis min nuurikum naafeq yi di waxante jullit yu gëm yi ñi saxoon ci ndigal bàyyi tere naan leen yéen jullit yi yéen nit ñu baax ñi yéen mbokku taalibe yi ndax doo leen xool rek ndax seen xar kanam yooyu sax leeral nu may nu tuuti leer gaa yu baax yi daal leen tontu neen xiilar ji waraakum dellu leen suñu ginnaaw ngeen fàggu ji fa leer maanaam dellu leen aduna ngeen fàggu ji fa leer nit ku dee ba ñu suul ka ba dekkal ka ba taxawal ka àtte nga ni ko dellul aduna sàkku leer yaakaar naa ni kon ñaawal nit ak gàcceel ka foofu la mën a yam sunu borom daal di ñëw ak mbiram nag fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibalihi al-azaab yàlla àtte seen mbir jël benn baras bu tal doxale ko si naafeq yi maanaam ñi nga xamante ne dañu waxee ne maanaam gëm nañu yàlla ak yonent bi te jëfewuñ ko ak ñi nga xamante ne dañoo gëm ba pare nangoo topp sunu borom daal di àtte seen mbir may leen benn baras bu tal ñii duñu gis ñee fi féet ak jullit yu gëm ñi am buntu yërmande gu fi ubbeeku ñuy dund si xéwal ak leer fi féet ak naafeq yi nag am buntu goo xamante ni mbugal rek moo fa nekk ak lëndëm ba tey naafeq yi tamit bàyyiwunu ñoo ngi leen jëptaane waa di leen woo ndax jaaxle gu nekk ak njàqare gu nekk ak lëndëm gu targoog ñu nekk woon te yépp noo ko yóbboon seen bopp ñoo ngi waxat naan yunaaduunakum alam nakun maakum xaalu bale yéen maanaam naafeq yi di waxaat yéen jullit yi te teewul suñu borom maanaam doxalee na baara seen diggante ba gisatul leen waaye noo ngi leen jëptaane waa di leen woo maanaam yunaaduunakum di leen woo naan leen ndax doo leen mu dimbali rek ndax fi mu ne nii jaaxle noonu sonn noonu gaa yi baax yi ni leen déedéet du leen dimbali ndax walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyyu hattaa jaa amrullah maanaam yéen a fitnaale seen bopp bi ngeen nekk àdduna gisoon ngeen nuy jaamu yàlla gisoon ngeen ñuy sol ay yëre yu weex di dem daayira gisoon ngeen ñu wut sëriñ mat sëriñ
tegu si alxuraan ak sunna di góorgóorlu bàyyi sunu lépp bàyyi sunu bànneex waaye bañ nag ba sax dañ leen woo si loolu ngeen bañ ngeen lànk jàpp ni ñun dañoo tardé tey mbir maa ngi xataa jaamurullahi mbirum yàlla dikk na dee ñëw na waxal rakum billahi xarul warkat bu mag bi maanaam waru ngeen si yàlla seytaane nax na leen sunu borom daan leen fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladina kafaru mawaakumu naaru hiya mawlaakum wa bisal masir tey moom kenn du leen dimbali kenn du leen xettali seen maanaam seen mucc mooy mawaakumu naar dem safara rek sunu borom daal si tagoo bisal masiru wax naa feqi ni kon ndaw ay nit ñu bon dem leen safara mooy seen kër kon mbokk da nga war a xool ñaari boor yi fan nga si nekk fan nga féeti ndax woote gi ngay woote da nga gëm yàlla dëgg la ndax yàlla jaral na la dara ndax yàlla jaral na la waxtu julli jot nga bàyyi sa place tëj dem julli yi ñëwaat ndax yàlla jaral na la jug guddi du jàng alquran ndax yàlla jaral na la dimbali néegu doole yi xoolal maanaam foo toll lan la yàlla jaral balaa ngay bokk ci naafeq yi ma la wax léegi ku nekk maanaam da war a làmb xolam xool moom fan la bokk si ñooñu warul de nit mën na nekk naafeq te du ko yëg nit mën na nekk naafeq di dund naafeq te du yëg ni moom naafeq la ba mbir yàlla te dee moom daanaka fi mu ne nu nekk lay ñëwee dee moom maanaam takkootul sax diw dafa feebar wala nangam li si ëpp da ngay dégg ñu ne diw faar na am ku ne la pourtant moom de ndeysaan léegi dama romboon wala noo juleendoo geewal si jàkka yi wala biig maanaam noo toog di reerandoo ñu tëdd rek ñu ne faatu na kon dee gi takkootul sax si feebar léegi kon nit ñi faw ñu yeewu delluwaat suñu borom subhanahu wa taala suñu borom day tëkku jaam yi si alquran am na si wax yoo xamante ni bu fekkoon da nga naan yàlla kuy découragé la sax da nga naan suñu borom dafa découragé wa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur ku ma neex gëmal ku ma neex weddil waaye man moom fasbir inna wa'dallahi haqq lu ma wax danaa ko def man yàlla du maanaam du ma tëli maanaam du ma wax ba noppi di ci génnal digal naa leen jaamu leen ku jaamu baax na ku jaamuwul tamit boo ñëwee ma fay la ma yóbbu la ñi nga xamante ni jaamuwul fa fan dem fa daal lay yóbbu kon nanu xam ni ak koo mën a doon benn pas-pas rek moo boole moo xam murid tijaan xaadir layen koo mën a doon lan moo nu boole bil qur'ani wa sunna maanaam ki ngay topp sax si foofu lay tegu bu fekkee dafa wàcc foofu kooku nekkatul ku ñuy topp kuy réeralaate la kuy sànkaate la ak ku mu mën a doon lu mu baax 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 boo gisee ni dafa wàcc alquran ak sunna rek yaakaar naa ni kooku nekkatul ku ñu war a topp ak fu mu mën a bokk nag ak ku mën a doon maamam bu wàccee alquran ak sunna bu ko topp bàyyi ko fi dalay sànk wala tattabiwul hawa fa yudillaka an sabilillah ku topp bànneexam rek bànneexam wàcc ko yoonu yàlla waaye li ëpp si jamono jii maanaam ñi nga xamante ne ñoo fi toog dañu wuti sëriñ si seen bànneex rek lañ fi nekkal seen bopp lañ fi toogal nu seen kër yi rafete nu war oto yu baax fu nu bëgg dem te lépp si taalibe lañ koy jënd du leen digal mukk jaamu yàlla benn xanaa waaye ku xool mbooloo mii dama koy wax rek te yàlla tax du la ma si bokk waaye daa xam ne ñii ki leen àndal jaamu yàlla leen digal ku leen xool rek bu fekkee am nga tuuti leer daa xam ne ñii ki leen àndal jamono bu ne jaamu yàlla rek la leen sant te it jaamu yàlla boobu dëgg la si ñun kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax xam ni sëriñ nekkul ay caaxaan sëriñ du ñu nga miine léegi rek du jamono ñu nga miine rek du wax ni maanaam diw moom ginnaaw Sëriñ Tuubaa mooy maamam wala Alaaji Malik mooy maamam ah kon de ku baax la war a doon nan nga seeti te toog Sëriñ Tuubaa dafa am ku mësoon ñëw si moom di ko laaj maanaam ni ko dama bëgg a jébal maanaam di ko laaj maanaam dafa am ku ñëw si moom bëggoon jébalu si moom Sëriñ Tuubaa ni ko dama lay jàngal lan mooy sëriñ ba noppi jàngale lan mooy taalibe kon foofu li ñu war a dégg mooy lan sëriñ da nga war a jàngi ba xam ki nañu war a topp ak ki ñu warul topp ndax suñu borom wax na si alxuraan ni kat gaa yu baax ñi nga xamante ne ñoom mujj ñëw si ginnaaw gaa yu baax yi jàlloon ñooñu bi ñu ñëwee seen bànneex lañ topp de adaawul salaati wa tabawu saxawaat ñoom bi ñu ñëwee dañu sànq julli ba topp seen bànneex fa xalafa min ba'dihim xalfun bi ñu ñëwee dañu waroon wuutu ñi leen fi jiitu woon waaye dañu wuutee ak ñoom waaye bu fekkoon ku ñëw rek aw fi sa maam awoon benn jafe-jafe du am waaye bànneex ak seytaane ak bakkan moo yóbbaale ñu bare ba nit ñi xamee duñ sax ku nekk si dëgg ak ku nekk si caaxaan nit mën na nekk si dëgg ba faatu te kenn du ko xam ku mel ne Cheikh Abdourahmane Mbacké nekk na fi ay at di liggéeyal lislaam lu néew ci ay nit noo ko xam li muy tegtale mooy lan nit ñi yàlla ñoratu leen bëggatuñ lu jëm si yàlla bi mu faatoo la ko nit ñi commencé xam da ngay dig sax nit ñi di la woo téléphone naan la ah man de seen sëriñ bi kon nii la meloon nangam sangam te moo ne bi mu fi nekkee xam nañ ni kii moom ku ko gën a ragal yàlla amul ku ko gën a bëgg yàlla amul nekkalu fi maanaam murit kase de waaye umma bi la fi nekkal maanaam umma l'islam gépp la fi Cheikh Abdourahmane Mbacké taxawaloon firi téere yëpp nit mën a dugg si roo xam jàng alquran
maanaam jàng xam-xam la bëgg wax ba doon alim fees del génn taxaw si kalamu jàkk di waaraate te boo ko laajee mun la Cheikh Abdourahmane Mbacké moo ma jàngal te pourtant mosoo gis mu yor téere di jàngi xoolal koog ni mu bëri sutura dugal na la si roq jàngal na la ba nga doon alim te mosoo bokk sa téere romb nit ñi di jàng nga xëy suba rek am xam-xam li si ëpp nag sunu mbokk Ibaadu Rahmaan yi la maanaam si lay ëpp si wàllu woowu ndax ñoom bari si téere yoo xamante ni maanaam masala yi day lënt waaye Cheikh Mbacké bi mu ñëwee lënt yëpp la dindi téere yi ñu firi woon yàq ñi nga doon firi tekk seen bànneex sax moom bi ñëwee da ko firi ndax moom day firi ngir yàlla firiwul ngir alal firiwul ngir dara waaye day liggéeyal yàlla moom mooy xalifatullahi fil ard moo wut yàlla si kaw suuf du wuteeg yàlla moo tax boo déggee kàddu gi rek foo mën a bokk rek bu fekkee am nga tuuti si yàlla rek kàddu gi da lay dugg turam sax boo ko déggee dama mos dégg Cheikh Mouridine suñu jàmbaar yi muy wax ne Cheikh Abdourahmane Mbacké yéefar sax bu déggee turam dana xam ne ku baax moo ne yéefar baaxul gëmul yàlla de waaye bu déggee a Cheikh Abdourahmane Mbacké rek dana xam ni kooku de ku baax partout dans le monde foo dem Cheikh Abdourahmane Mbacké mi ngi fay jàmbale mi ngi fay jàngale xam-xam te xam-xam mënul ñàkk ndax si leen nit ñi dinde ko ba mën tegu siraatal mustaqim ku ñëw liggéey si loolu kay ñaata nit nga war jubal ñaata nit nga war maanaam Cheikh Abdourahmane Mbacké ñaata nit la xàllal yoonu àjjana ñu leen awleen yoonu baa ngi te lépp si xam-xam la nga liggéey ak ragal yàlla te moo ne ndamuwul bàkkuwul mosul sax firi téere ba ni man Cheikh Abdourahmane Mbacké kenn mosu ko dégg lépp si yàlla la koy dellu kon ku mel noonu tamit mën nay waxtaane si bërëb ndax wallaay léeg-léeg nga gis fi yàlla xam ne dañu war a te yàlla tax léeg-léeg nga gis fi nit toog di waxtaane koo xamante ni demul fenn koo xamante ni àggul fenn defaru sax benn nit au moins nit toog defal ko plateau di ko waxtaane léeg-léeg nga gis politiciens yi toog di waxtaane benn candidat moo ne adduna rek la yore gars yi tekkatel yëpp télé boo jàpp gis nga ñu koy waxtaane benn candidat maanaam benn politicien képp doo waxtaane ni koo xamante ni dafa jubal nit ñi teg leen siraatal mustaqim ni koo xamante ne moo dindi nit ñi xëcc seen xol yóbbu ko si yàlla jaru woon kon ñu koy defal ay plateau di ko waxtaane ndax jar na ko wala déet damay laaj jar na ko bu wér a wér ndax loolu moo na fi bàyyi loolu moo na fi bàyyi kon nooy jégaluwaat mbokk yi fi nekk yëpp ci kàddu yi kawe lépp rek nanu xam ni dañ ko doon wax rek ngir jëm yàlla ndax yàlla rek moo na ñor te xam na ni tamit kàddu yi dana def jeexit ndax ñi fi nekk tamit bëgg yàlla rek moo leen fi bàyyi donte jotaay bi yàgg waaye jotaay bi lu mu gën a yàgg suñu tiyaaba gën bare suñuy xéewal gën a bare kon noo ngi santaat ñëpp di santaat kilifa yi fi toog ak borom dëkk beeg ñëpp bàyyiwunu kenn di ñaan suñu borom mu def fi jàmm te it wàcc fi barke lépp loo leen mën rek rawatina suñu jëwriñ kuutaay gi loo leen mën ren rek déwén yàlla ngeen mën lu ko fawqa bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xam naa ni dafa xaw a guddi waaye bëggoon nañu mu gën a yaatu wa axiru daxwaane alhamdulillahi rabbil alamin